Mais il y a des gens qui ont été en 1960. Je suis papa John. Baham amna digeni yo am jom manu terega. Aja, tantu len ci lolu comme que da ngeen ni est fuñ tolu tourner na ndaxam amna digeen ak way yeen may len ñu nan nay yeen ngi amon len jom ben way yeen frégué yoré ñu ñenté nan ñu ki et taxawal sa way ñu dem voir xol papa yu amna lu mo xol de ci gannaaw nañ ko deglu baxam lolu mo man lepp loy def no fekk na ma ko man yow na ma ko am bu ci ane gi sel ndax yalla teggul kenn lu mu meunul ki man ben bayiko benam ki man ñaar bayiko ñaaram ki man ben bayiko benam way jaaji var var bu amulon kenn du tok lepp ngogo papa yu say tarasa ngogo ya ko waxal sa bop ah mais sa way mais nañ retour amna ben video bu ma bëggon may maaw tuti mu deglu ko ñu xol ñaar fuk ak ñaar kilo geji yas jurom ben fuk ak jurom laaj laaj fuk ak ñaar wa kib masi ben juromi deureum lay jaar juromi deureum tel deception sa way yak na sunu der rek way lu yu wax deug la way way dañu nay ah